mais après dañ leen di bàyyi même parfois mag yi bu fekkee ay mag nga nii sax booy xataraayu nii dañuy bàyyi ba nga calme policier ànd ak yow escorté la yóbbu la. tigi ceew. ñu ngi seetaan sa live sànq ba tey. waaw mais noonu la. waaw léegi dañu war a jox dara nag. waaw policier yi ñu ngi noonu. waaw dañuy liggéey yaa ngi gis dañuy escorté. waaw ñu ngi nii gars yi escorté nii. waaw ñoo bari après almere yi lañ jëm. almere yi plongeoir yaa ngi dégg géej gi plongeoir. waaw almere yi waaw dañu ko sax almere yi nga xam ne ay sang. suñu almere yi nga xam ne sax ay sang tëj nañu fa sax ñoo xamuñu sang yi. il faut profaner même les tombes mën nañu dem si tombe jàmbur profaner ko parce que gëmuñu am bokkuñu ak ñun gëm-gëm. kii awsa yi la ñuy jàpp awsa yi nga xam ne gis nga ñu ngi doon di dugg awsa yi nga xam ne dañuy ñëw Dakar. waaw non garaaw awsa yi la ñuy jàpp ñii ñëw Dakar di njëlwaat. si tunnel yi ah tunnel yeeg fépp la ñuy fanaan ñu ngi nii si deux voies deux voies. policiers ñu ngi nii di escorté ak yar ak teggin xoolal rek chaque jour si yar ak teggin dañ koy teg yaa ngi gis xale yi la ñu gën a privilégié boo xoolee yaa ngi gis ñu ngi noonu policiers dañoo dugg si fourgonnette yaa ngi gis ku si nekk ak doom ku si nekk ak sa doom. almeer yi dañuy tëdd si kaw bàmmeel yi la ñuy def almeer yi am na ay sang de te ñoom dañuy profané seen tomb yi seen yoon néew ji foofu la ñu defee lépp ay puub ak lépp. bilaay walaay taxatu leen ngeen partagé gars yi gën a dugg ngeen suggéré nañu fu gars yi nekk gars yi di fa jaar defal fa descente jëlee fa ñooñu étranger dañaa bari si dëkk bi du ñuy kase de des na ñeneen susu yi sax ñoom ñooñu gën a commencé na susu yi ñoo gën a mëne ay activités yoo xam ne dañuy agression toutes les activités d' agression sont en train d'être menées par les kii là par les choses yaa ngi policiers ñu ngi dem Almere fa dem Almere yëpp xool leen policiers yi ñuy jàppee ci biir Almere te Almere ay sang ñu fi tëdd ay mbàkke ay sëriñ Seydina Muhammad ñu ngi fi tëdd gars yi ñu fanaan ci kaw Almere yi di coupe di ko def lu leen neex lañ koy def lépp lañ fay def ndax parce que ñoom fu ñuy nekk rek lu ñu bëgg def lañ fay def billaay wallaay mais lu ci gën a garaaw mooy après bu ñu génnee lan est-ce que dina am suivi Sénégal lu mooy problème bi te problème mu suivi lañ gën a am population bi ñooy wax ak policiers ba pare les policiers sont à l'écoute de booy wax ak ñoom dañuy déglu xoolal policier bi ngi taxaw di déglu information yu gars yi jox yëpp li moo ci ëpp importance la police à l'écoute de la population. benn Colobane dañu ko raxas ba mu set policier bàyyi ñu dara ñëpp lañ génnee yaa ngi gis ils sont en train de se battre avec les Sénégalais yaa ngi gis dugg si ay kër di n'importe quoi. yaa ngi gis ànd sa koy beng ñëw puusal ba xool policier bi ñu ne ñu ñëw c'est pour ça gaaw tabono parang ñu ngi nii gis nga policier ñu ngi mujjee génn ci biir vraiment yegg Almere sax te ay femmes ñoo faral ci biir Almere loolu ci gën a garaaw xoolal policier ni ñu ñuy convoyé dañuy sécuriser c'est inadmissible bare policier du ñu leen def xoolal xale les enfants sont très bien traités les enfants sont très bien traités les enfants et les femmes les personnes handicapées ñooñu loolu la policier gën a jox gëdd sax policier ñooñu lañ gën a respecté waaw yaa ngi ñoom ñooy wax ñooy saaga ñoom dañuy jooy mais policier dañuy lijjanti te malgré ay étrangers lañ kenn faale wu leen dañoo biir looloo ci gën a garaaw peut-être si digg jëlaale bi bu ma ko tënk bi kenn demoo benk bi muy dox ñu ngi nii ñu ngi nii gis nga koobaat doo xam ay lënd Sagna le jeune patriote Sagna le gardien de la cité booy Sonko pro Sonko chaque jour au chevet de notre peuple ci ñu bëgg peuple lañ ñu ànd ak policier ñu xeex loolu dem di leen alarmer situation ba police quatrième jóg ànd ak police centrale di def liggéey bu extraordinaire déployer arsenal logistique bu garaaw ñu ngi nii yaa ngi gis policier dañu leen di convoyé et xoolal ay jigéen ñoo ci ëpp góor yi lañ jóge yaa ngi dégg femme bi li ñu wax nee na des nañ yaa ngi gis policier ñu leen di guidé awsa yi dañuy jàpp ni awsa yi di njalwaan ci mbedd yi di fanaan ci mbedd yi ak yooyu kenn xamul xale yi nii bu ñu màggee xamoo lu ñu mën doon jigéen yi mën nañ cagatu góor yi dañuy am doole dañuy agressé
billaahi fi Soumbédioune la saa ñu ngi Soumbédioune almeer yi ñii si almeer lañ nekkoon almeer lañ leen jëlee di français ay almeer almeer bateau ak kii ni abattoir yi premier almeer de Dakar premier cimetière Dakar yi fa lañ nekkoon fa lañ jëlee ñii ñëpp fa lañ ñun fanaan si kaw te foofu am na ay bàmmeelu sang waaw bàmmeel lépp ay gars ñu ngi foofu ba tey gars nañ dem almeer Fada bi nañ dem. saa patriote booy gël daal parce que la waat booy bu dëgër booy bu xeere booy pro Sonko bi la ñu àndal moom moo ci doon gën a dox di sonal gars yi ba pare si moom si lu muy yëngu dafa bëri même domaine foncier sax da ciy jëm ñu am ay problème foncier ak yooyu boo ngeen ko si wooyee dina ñëw dafa leen liggéey bu mucc ayib andi leen ay nit yoo xam ne mën nañu leen jàppale vraiment waaw ñu ngi ci biir waaw waxal vidéo bi mën naa si bokk. naa si bokk. da nga ciy bokk. moo la toog la police est là ñu ngi leen policiers yi dañuy déglu dañuy déglu population bi population bi ñoo leen guidé ne leen jaay leen te noonu lañ koy defee. Moussa jël ko Moussa. daa bëgg wax jël ko. waa police. takk combat bu wow. derrière la population. am ngeen yëpp man mën naa def. ñu ngi nii si Soumbédioune maire Soumbédioune yi policiers yi doon jàpp étranger di delluwaat si mbedd yi di kii waat di jàppaat di jàpp nit ñi seen loxo yi. ñoom ñoo war a jóge fii ñu ñibbi seen dëkk. waaye oto doon yaa ngi dégg population bi day kas billaahi ci suuf étranger billaahi loolu lañ ko laaj. nañu génn fii ñu ñibbi seen ay dëkk. loolu lañ ko laaj billaahi jaajëf population médinoise mooy kas waaw doomu du yoon de ainsi bien day am moom ñu dem si policier population bi waaw géej rek géej yi même fu gars yi sangoo gars yi dañ koy fanaan fu gars yi sangoo sax aw seet ñu ngi toog ça va bien yow fii ñu ngi ci maintenant Soumbédioune lañ nekk Soumbédioune lañ nekkee nii ñu ngi nii Soumbédioune comme policiers ñoo jàpp aw yi ñoom dañuy jël fii di jëluwaat ñu lay génne dëkk bi parce que dañ koy bari taatu gaal yi lañ nekk nii ak almeer yi lañ leen fanaan policiers def descente bu musclé ànd ak arsenal benn arsenal logistique bu garaaw pour génne leen population mooy guidé police bi di leen wan ñoom fa la ñu ñëw voilà si tunnel yi am na benn espace bu fa nekk aw yi ñu fanaan ñoom ñoo war a jóge fii ñu ñibbi seen dëkk. waaye oto doon yaa ngi dégg population bi day kas billaahi ci suuf étranger billaahi loolu lañ ko laaj nañu génn fii ñu ñibbi seen ay dëkk. loolu lañ ko laaj billaahi jaajëf population médinoise mooy kas waaw doomu du yoon de ainsi bien day am moom ñu dem si policier population bi waaw géej rek géej yi même fu gars yi sangoo gars yi dañ koy fanaan fu gars yi sangoo sax aw seet ñu ngi toog ça va bien
Yoff fii ñu ngi ci maintenant Soumbédioune lañ nekk Soumbédioune lañ nekkee nii. Bilaay ñu ngi nii Soumbédioune comme les policiers ñoo jàpp aw yi nga xam ne dañuy jël fii di jëlwaat ñu leen génnee dëkk bi parce que dañ koy bari taatu gaal yi lañ nekk nii ak Almere lañ doon fanaan policier def descente bu musclé ànd ak benn arsenal logistique bu garaaw pour génne leen population mooy guidé police bi di leen wan ñoom fa la ñu nekk voilà si tunnel yi am na benn espace bu ko nekk